seen bopp sax ñi ma doon dajal sax koo ne Modou ngay dajal sax yaa ngi am problème ndek arbitre buy siffler mang sa ko waaw arbitre man laa doon xaar mu jóge sama kanam waaw ndek man arbitre bu jógoon sama kanam rek jàmm jeex na man moom loolu moo nekk sama tànk daanu ma la du ma am jàmm waaw man loolu laa doon dundee ci làmb. ndeysaan ñu ñëw ci wàllu géew animation aussi dafa baax nit ku nekk ni la bindee d'accord nañ ci loolu gis nañ ko ndax lañ gis li ñu wax moom lañ gis ñu gis ko ne aussi Modou laggaan bi kii yoon na noonu waaye aussi Modou mën doon fecc te nag même am na mbër yoo xamante ne macha allah mënuñ bëre gaa mais bu ñu yëngatoo rek am lu leen yàlla sedd Modou aussi côté boobu amoo ci woon kii de. waaw loolu ñoom xam nga rek ñoom loolu yàlla moo leen ko bindee rek waaw am na ñoo xam ne tey man da nga gis tey ni koo xam ne day ñëw fecc tuus def lu ne. dajeeg man ma daan la. waaw loolu yàllaa ko def si ñoom rek. ñëw tekku la waaw nit ñëw tekku ma daan ko loolu yëpp mu ngi si ndax man fii tey boo xoolee tey ticket 1000 francs fii Sokone wala suñ tund gi instant bii maag mbay mara ñoo ko indi Sokone. waaw dëgg na loolu moom dëgg nangul naa la ko dëgg na. waaw lamu nangaan ndax maag mbay buñ dajewaan ci làmb bu ñu desaan bañ na ko sax duñ nangoo boole dañuy fanaanal bëgg tey nit ñi ñëw wala affaire yooyu noonu. waaw moo tax man mbay bu ma daje woon ak moom lu ne dama ko doon yëkk nag lu ne dama ko doon yëkk waaye dama fa jógee nag jeex na. man léegoo la waaw dama doon dajeeg moom sax saaga wante fii wala xam nga loolu lamb la rek jaay bés bi la xam nga nit ñi kontaan pour suba ne diw ak diw de ñoo des ci drapeau ba xam nga pour ñu mën a ñëw pour supporters yi moo taxoon may gën a def loolu waaye du pour loo xam ne nii xam nga sama xol laa koy tibbee wala ndax am koy denc sama xol noonu ndax bu ma daje woon ak moom sax da nga naan ñii suba dootuñu bëriwaat te buñ dajewaatee ci lay gën a métti waaw ba tey buñ dajee sax da nga naan est-ce que mus nañ ci daje ci làmb di xeex dama ne làmb la jeex làmb ñu boole woon rek tey mën naa dem ba tuddee ko doom. la am yëpp ci biir géew. waaw mën na ma tuddee doom loolu ci biir kii bi la géew gi la rek. waaw géew bi moo leen boole te moo leen kii nii séparé. waaw loolu la woon rek. ci biir làmb aussi ñu ñëwaat Modou un peu en arrière ku wax làmb wax bakk ku wax làmb wax woy ku wax làmb wax tëgg Modou ndënd am na fu muy toll daay am lu muy def ci mbër ndax Modou amoon na galan boo xamante bu duggoon. wala bu demaan ca biir la ki nga xamante moom mooy tëgg làmb ji dafa am lu mu daan bàkkoo est-ce que Modou amoon na ko ñaal bi mooy que ne làmb bu demoon ba dingat ponkal yi dugg nga gis say adversaire xam ne fii du yomb Modou parfois am na géew yoo xamante ne boo yegg see ba dugg si mbir am na mbër yoo xamante lu ñuy xool yëpp ana ponkal yi fi ñu féete loolu yëpp xam gis nañ ko fi je pense que Modou aussi parfois dañ ko daan gis bu ñëwee xool côté bi fekk day wax ne ana ponkal yi loolu yëpp dañ ko daan gis Modou boo duggoon woy bi jib yaa xadi wala mbayang wala faya mbooj moor tëlëkkatu fii léegi nag fu mu nekk nii lamb bi jax moo dugg ci biir loo doon sentir ci woy wala tëgg est-ce que am na lu mu daan def si mbër. waaw man moom woy moom dama doon dugg rek te xari Diouf fekkee naa ay woyam waaw ndek man xari Diouf lamu njàmbang daje naa fa ak mbay mari ma daan ko arbitre jox ko victoire. xadi Diouf yal na ko yàlla yërëm fi mu toog dafa ne da ngeen def lu leen neex waaye mbay dafa daanu ba mbay yaakaaroon na ne sax waa dëkk bi duñ ko ci drapeau ba mu ne day dem brigade waa dëkk bi ñu ne arbitre comme jox nañ la victoire jarul ñun loolu lañ la koy jox làmbu jooju ñoo xadi Diouf si fi mu toog affaire da ko métti ba mu di ko wax naan arbitre li ñu def du dëgg du yoon te mu dama ko daan ba wëlbateeku ñu jóg jox ko victoire ma ne amul problème noonu laa mujj dem toogee bàyyi mu sedd comme que arbitre xes nañ ko jox victoire yow mënatoo si dara. waaw foofu moom Modou nangul nañ la gis nañ ne Modou moom amul jafe-jafe si géew Modou boo ko daanoon mu dem bu ñu coowee Modou dem loolu nangul nañ ak. te gis naa ne encore tey am na woy bu ñu gaay di woy ci séeréer waa ji def ne refee nee ne naag yo njoota kam foofu leen dundee te piramba di daloog waaw Modou dañoo gis saay bu ñu woyee loolu rek mboru ndox mi di bajjantu ci biir géew bi di joxoñ toujours ne. jël leen gaal yi ngeen ñëw buñ ko musaan na woy ci géew Modou nekk fa gis mbër yi nga jóge nañ géew si ndox mi noo doon def Modou. non man loolu am nga def man boo gisee sax génnuma bëre ji dem ci île bi. yow mii. man waaw ndek man île bi sax mën naa ne mosuma fa dem waaye nag ñoom dañ doon ñëw ñu dajeek ñoom fii ndek man jóge naa fi dem Dakar. fi ñuy wax gannaaw raay. foofu jël naa fa raw gàddu bi ñu ngi ko bëri une semaine naka kii ni naka 3 jours raw gàddu 3 jours te île bi boo fa demee léegi seen ay poussière 3 jours lay doon lamb boobu waa bawut ñoo ko tegoon
ma bëri fa raw gaddu bi 3 jours ñu ngi koy bëri 3 jours ñu ngi bëri raw gaddu ma demee ba final ma dajeeg seen benn mbër bu ñuy wax nas léegi ñu ngi ko buggal jëlal drapeau bi nde foofu amutoon jamono ay mer attaque. nas est-ce que dëggul gaage. nas benn booy la woon nii rek waaye fa la dëkkoon doon wuyoo nas rek. ok waaw mu doon wuyoo nas. buggoon nañ jox ko victoire bi wala buggoon nañ mu daan ma dem nañ ba ñu bugg ma takk waaye ki nga bugg a takk xamoo fu mu dëkk xamoo nu mu tudd ko du neex a takk. ma ñëw taxaw ci góor gi yàgg naa fa lool ba mu wax arbitre waxal saay mu ñëw ñu bëre bu dee bëgg na bëre mu ne ma teel mu ngi ñëw yàggul mu génn si biir na ñi ñëw arbitre ne ko bul nangu mu jàpp la. nga koy dégg. waaw maa ngi koy dégg ba sama booy bi ma àndal boobu Ousmane Thiaré ndeysaan moom it yàlla na ko yàlla yërëm. amiin waay. xaaral ko aljana yi gën a koy moom it ku baax Ousmane boobu jamono ñu ñoo nekkoon Dakar moom it ñëw ne ma mbër dégg nga li saa yi ma ne ko moom saa yi dama koy daan. ñu daje saa yi nangul ma jàpp ko ma topp ko ba si biir nit ñi ñu ñëwaat ma ne ko taxal ñu bëre faale wu ma sax dama daw ba jàpp ko instant boobu bu ñemewoon sax mën na ma daan léegi ni ma dawee ci kawam baaxut te boobu man bugguma woon sax ñu yegg ay marché nii wala ñu dem ba ay mer attaque yooyu non non bugguma woon loolu ma jàpp ko dama ko ëñ wër ko ndom ba mu tëdd ma ree jàll drapeau bi dañ ko mujj wàññi sax def ko fukki junne ak juróom te boobu teguñu woon loolu nga jóge foofu ma jóge fa ñib si noonu laa ñibsee après mujj préparé wu delluwaat Dakar di ji foofu ndax man Dakar laa mujjoon nekk di entraîner ba ni sama zone bi méttee laa mujj bàyyi dematuma Dakar waaye Dakar laa doon dem traîner ñibsi waaw wax nga fi njëlbeen ànd mbor parfois bu ñuy ànd ci làmb dañuy dem ba fiir am lu leen xiiwaatloo mooy que ne trophée bu duuf aussi parfois dina tax nit ngeen bokk benn écrit dem ba ci biir mu yàqu Mamor ak ñoom Pape Ndeye da nga doon ànd ak ñoom yéen nee nga fi Mamor dañ ko doon gàddul saak sa relation ak Mamor est-ce que mosu leen am foo xamante ne dem nga bi ci biir dab ñoom Mamor ci bëre ndax mos ngeen am jafe-jafe ndax day am parfois Mamor boobu aussi doon champion bu mag ak ñoom Pape Ndeye nga tudd leen côté boobu aussi lan moo waraloon ba nga xamante ne yaa ngi doon ànd ak Mamor nga dem bi ci biir est-ce que ba nga commencé làmb gisante woon nga Mamor wala boog da nga def contact ak Mamor. waaw Mamor dañ doon contact di ànd di dem ci làmb yi waaye nag réeroo moom mënta ñàkk ndek mus nañ daje mu may ko ñaari yoon. moom Mamor may naa ko ñaari yoon jamono boobu noonu ñu daje làmbu nangaan xam naa rek comme yëg na dooleem xam na ne man mii nii xale laa nag waaye nag maa ngi jot sama doole. mu jàmm ma làmb boobu ñu dem ba bugg a bëre courant coupé ñu tas làmb jooju ñu ne ba suba ma ñib si Mamor ci Bokar yëg loolu te du ma seetaan ñaar ñooñu di bëre. Bokar ñib si fi ñëw fii wooñu ke ñoom Pape Kade ma woowee ke ñoom Pape Kade ñu toog waxtaan Mamor mu ne moom mën naa ko mayaat ma ne ko mënuma loolu waaw ma ne ko mënuma loolu ma ne ko moo mënee fee daal nga fee mënoo ko ñu bëre boo ma daanee baax na mu la daanee baax na waaye nag ma maye moom mënuma ko Bokar di wax amul lu waxut Bokar mu ne mën naa ko mayaat ma ne ko non non man du ma ko may bu mënee fay daal mu fay bu ko mënul daal ñu bëre waaye man mënuma may noonu ñu ñëw bëre ndangaan Bokar seetaanu làmb jooju Bokar bi ñu demee ba wooñu dafa mujj tourné ñibbi yow dafa ñibbi seetaanu làmb jooju mu mujj ñu bëre mu mujj ma daan man amul problème noonu waaw ñu jóge foofu ñëw daje ndangaan fii ni jagle te final la sax poids lourd waa dëkkam foog ne ma dama koy jàmb ma ne man xaw ma loolu kon naan kii du la may bëreel du la may te boo xam naa man jamono wuy xam naa ne yëg naa sama doole bu ñu bëroon sama koy daane boobu jamono bu maa ko bu doole bëre nañu combat bu métti ñu bëre ba te arbitre ñëw may ñu noppale ko waa dëkkam ne ko waa yow bëre la kii du la may kërëb ma ne ko man moor ma ne ko man kii góor laa du ma jàmb kenn noonu gis nga ñu mujj mu ne ñu bëre mu ne ma waa yow may ma ne ma sonn affaire yooyu ma bàyyi ko mu téye sama tànk ma répélu noonu waaw ma may ko. la nga daan bañ nangu nga ko. waaw non non boobu sax dem nañ ba boobu daf ma mayoon daje nañu mu fay ma. ñu dajal waaw feyaat na ma waaw feyaatu na ma waaw. da nga wax champion yaakaar naa Ousou Diaglé mu ngi fi nga wax champion encore Pape Ndeye nekkaat fi nga wax champion encore yaakaar naa ne côté Medina Sangako am na ñu fi nekkoon est-ce que ñoom Papis ñoom Xama Siga ñooñu daje nga ak ñoom ci làmb ndax itam fii wax dëgg yàlla làmb daan saf de. gisoon nañu encore côté boobu
saay bu ñu tëggee làmb rek ñu ngi sentu Modou Sow. Modou Sow jamono jot nag jot na dooleem Modou Sow amatul may lambu sandikoli Modou Sow miinoon nga ko bu baax ndax mën nga ñu wax lambu joojee gis nañ ne Modou Sow da daan def jaloor ci boobu mais am na lamb bu mu ñëw na mu ñëwee keroog ñu ba dañuy yemu Modou lan moo waral ñëw boobu sa lamb bu mujj sandikoli. non sama lamb mujj sandikoli booba mën naa ne poids lourd la woon te boobu dama jóge Dakar ñib si fi amee faar gaañu woon foofu contact mag la de guerre ma ñib si entraîné tombé sandikoli di tëgg ma ne xam ne bëri ji sandikoli ma dem bëri ji sandikoli boobu jamono boobu mag ñoo na ñoom kaskas ñoo fa nekkoon ñoom nuwaa te boobu ñoom jib sax mu ngi fa woon ñu koy valdo ñoom kii naka lañ ko ñoom kii sidaat waaye mujjuñ leen woon bind nag booba valdo dama ko daan pakala affaire yi métti ko lool ñu ñëw foofu coow nañ sax ci biir làmb ji sax affaire yooyu waaye nag xam nga comme ni làmb la rek ñu coow noonu après ñoom ñu mujj leen baare ñu génn mu mujj continuer drapeau mu finaalu ak Noa sandikoli nag mën naa ne sama géew la woon ndax la ma fay dem di fa ñàkk bëriwut yéen mu fa demaan mën naa ne danaa fa jëlee dara sandikoli moom sama géew la woon waaw te ñoom it bëggoon nañ ma waaw dañ ma doon supporter yéen ma fa ñëwaan ndeysaan Palaay moom it yal na ko yàlla yërëm moom it xaaral ko aljana këram laa doon dal mu kontaan lool sawar bu yeggee ci biir làmb ji sax day kontaan ndeg man bu ma gisee rek moom kii am laa woon mburam laa woon moom waaw moom sama waay la woon dëgg waaw bëggoon na ma lool sax waaw ma ñëwoon këram laa doon dal. Modou yaakaar na bu ñëw ci làmb na auparavant buñ ne maa ji géej docteur Sandikoli Ansou Faye Ndangan Sokone Mam Jaman Diop Mbam Douya Ndiémé Soum du Ndong Sadio Ga Aliou Diouf Yerwago ñu ne mbër bopp ba bu neexut doo yàgg ci bëre ñaareel ba mooy mbër yaayam taay bu mu déplacé dem bëre ji yaa ji tànk ñib suuf si kër gi du nelew mbër aussi bu teddee te mënta xool Makka wala boog mënta xool Toubacouta bëreem du sori Modou nag déggoon nañ ne nag koy gis nga nag bu ñu nobatu ñun xam nañ lu mu demee waaw léegi nag Modou yow ci loolu yëpp ban préparation nga mos a def ci làmb gën dikkee la wala ñu tegtal la mu leer la nañ ndax loolu aussi day am parfois nga dem ci sëriñ moo la sunguf bi sunguf meew wala ñaari nen tojal jox ko ku ñuul ki ku weex ki parfois nga dem échec nga demaat ñu ne la jox ko ku njool ki ndaama ki parfois nga jël côté boobu mystique boobu noo gisee ak noo doon dundee loolu Modou amoon na ci parce que am na lamb joo xam ne wax nañ ma ne Modou dafa wax gars yi ne pare leen ñu dem jël lamb jële Modou dafa pare woon keroog te gisoon na lamb jooju est-ce que loolu noo gisee loolu si côté. waaw loolu de gëm-gëm laa ci amoon rek loolu moom ay nañ dem ma jël fii nañ dem ma jël fële moom loolu moom gëm-gëm la woon rek. dama gëmoon ne tey man lamb bu ma dugg rek pour ma amul ñàkk. waaw man loolu laa jàppoon man dama jàppoon ne tey lamb mu mën a dugg rek pour man damay jël lamb ji. waaw amul ponkal bi moo fi ne wala amul kii moo fi ne déedéet. man dama jàpp ne daal man lamb bi dama ñëw jël si daal. waaw yàlla def na moom loolu dama ñëw jël si man loolu laa gëmoon man. te man daal sax xalaatu bopp daal yow daal la nekk sa biir xol rek nga daan yóbbu mais mosoo tëdd daal am gis loo xamante ne gënt ñu ñëwee na la wala mayab yàlla wala boog maire bi ci boppam ne la Modou booy dem nii ak na maire bi aussi déggoon naa ne am na doon def foofu boo de Modou bu ñu nëbbatu waa Sokone ngi te dinañ leen invité kon dina wax côté boobu encore maa déggee dafa am lu am solo mu wax est-ce que loolu sentir nga ko ci làmb moom da daan tëdd ci géew ne la as tuut rek genn Baye Ismaïla ne xaaral ma dem jël la njaafat fii lamb bi du fii wala ñu dem bi ci biir géew mu am lu mu sentir ne comme yéen da ngeen dem Sokone man suma lamb du Sokone suma lamb fee la côté boobu aussi bokk na ci mbër waaw ñaareel ba encore mooy que ne encore ñu ne yaay dafa bokk kuy tiir ci mbër yaag maire bi relation est-ce que loolu nekkoon na sa diggante ak maire. non xam nga comme la ma doon wax rek maire yi moom bëgguñu woon lamb. waaw ñoom moom ma bàyyi woon lamb moo leen gënaloon. waaw moog paa bi yëpp ñoom moom bëgguñu woon làmb moom dëgg bëgguñ ko woon man na kay man maa ko bëggoon waaw topp ko rek waaw ñoom it biñ demee ba ci biir nag ñoom it ñëw nañ mujj ñëw fekk sama si waaw nga xam nañ ne suñ doom lii la bëgg waaw kon mënuñ ko tere te toll na maama boo xam ne nii comme toll diggante bii nii il faut ñu jàppale ko ndek boobu man dem naa ba toll si làmb boo nee ba tey ba di bëri ay poids si poids lourd xam nga ne kooku kon sori na ci làmb waaw di jël ay nag kon kooku sori na ci làmb ndeysaan ñu ñëw ci biir làmb
parfois nit dina bëre ba daje koo xamante ne wala boog saay boo dajeeg moom di nga sentir lu bëri sa biir yaram après combat bi wala avant combat bi da nga gis mbër xam ne kii du yomb saay bu ngeen dajee yow am na looy xool ci moom wala am na looy gis ci moom wala boog am na loo xam ne yaa ngi koy sentir sa diggante ak moom.